asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma andi ak laabire ci lenn ci waxambaane yi nga xam ni bakkan da leen a sonal lool ak bànneex ba yóbbu leen ci ñuy mballu yaakaar naa moom la tubaab di wax masturbation. dafa mel ne nag de ci wàllu médecine moom aaye luñ ko 100% daal ñoom du nit ki recherché woon doon xool les conséquences de masturbation mën naa am la ëpp positif lañ koy wan ni ko baax na nga xam ni kiimaan la waaye ab jullit nattukaayam du lu scientifique yi wax waaye mooy lu diine wax te xam nga am na ñoo xam ne dañoo taxaw ngir lu jëm ci wàllu famille daf mel ne arrangé wu leen wala buñ sañoon mu wàññiku ba dañuy daganal mbirum ànd dañuy tuddee couple ci ay góor wala ay jigéen nga xam ne moom dañuy tuddee nasl du fa am mooy góor bi ànd ak góor doom du am foofu jigéen bi ànd ak jigéen doom du am kon mën naa am ñoom am na lu leen tax a jóg ñoom ñooñu itam dañuy encouragé lu baax lu mel ne masturbation ndax neñ góor mën na cee sax ba du soxlawoo wéttal jigéen mën na cee sax moom itam ba du soxlawoo wéttal masturbation nag góor ñi koy def jigéen ñi koy def baaxul ci kenn ci ñoom ñaar waaye ci jigéen sax la raw duma fi nekk nag di ko détaillé ndànk-ndànk di ko détaillé nii yenn détails yi waaye ñaare boo koy seet ñi koy layal manay wax naan dina dindi ay maux de tête bopp yi métti dina waral nelaw yi neex ndax nit ki mën a nelaw dana tax itam nit ki bu ko defee nangam ak nangam daal di wax ci njariñ yi conséquence biñ ci gis mooy mën naa tax nit ki du soxla woo partenaire waaye bu dee ci lislaam moom ngirum imam Malik moom boole na ko ci araam rek léegi nag yow doomi jullit bi nga xam ne daanaka yaa ngi koy def lu bari ci waxambaane yi moom dañ koy def daf nañ ci bëgg a wax loo xam si du deñ maanaam kenn du ko weddi yaakaar naa ko wala ma ni ku ko xamee ni ma ko waxee du ko weddi man naa am na ku ko xameewul ni ma ko waxee weddi ko mooy sobe société yi génn ci yoon wu lislaam tëralul sobe soosu day gàllankoor doomu aadama bi ci lu bari bokk na ca wërsëg bokk na ca ak wér waaye bokk na ca digganteem ak boroomam mooy leer gi war a dëkke ab xol ba tax nit di dindu boroomam su saxee ci di mballu wala muy tiim soxna sumu takkul sobe soosa di génn mën naa war a ay gàllankoor yu rëy ci dundam ñu ëpp ci ñu koy def dañuy wéet sax di jooy da leen di wóor ni am na xijaab bu dox seen diggante ak seen borom donte dañuy tuub jéggulu léeg-léeg waaye dañ ciy delluwaat la tax nag mooy rooxu bànneex moo neexu taray bànneex roo gi muy saxal ci ab xol neexu taray moo tax lu xas ba neex ci nit ci lu xaraam ba mu koy def ba tàmm ko buñ ko dimbaliwul du ko bàyyi dangay gis kum ko wóor ni moom li may def nii moom wóor na ma ni baaxul moom waaye mënu ma koo bàyyi léeg-léeg sax am ci ñoom ñoo xam ne dañ koy jiiñ ay jinne ki rab wala di xool ba xam dañ leen a yàq wala yooyu dañ leen a liggéey fekk dara bànneex la rek loolu bàyyi na lu nit ki jàpp ne rab a ko koy def loo dafa desee xam bànneex a gën a doon aw rab ci boppam bànneex a gën a doon aw rab bànneex mën na koo jommaan boo tegoon fii téeméeri junni rab benn bànneexa leen dàq jommale kon nit ñu bari seen bànneexa leen jommal te suñu borom bi mu bindee doomu aadama misaajam mooy lu ñu jaxase la yu ñu composé la noonu mu mel noonu nga xam ne ay yax yuur ay sidit cellule ak deret ak kii yooyu moo composé doomu aadama akum xel ak roogu kenn mënta laal waaye ci bind bi itam noonu la suñu borom jaxasee ay mbir doomu aadama suñu borom bindaal ne ko mer am na nu xol bi def ñuy xool bu xol meree day fees dellu gonflé bindaal na ko tiit nit ki bu tiitee xol bi day dellu gën a ngëbuwaat
bindaale na ko tiis bu ko defee xol bi day nooy mel na luy nooy bindaale na ko mer waaw waxoon naa mer tiis ragal waaye bindaale na ko bànneex kon ni suñu borom jaxase bi mi bind doomu aadama da cay bokkaale bànneex moom nag moo ci ëpp doole li tax mooy moom la ci doomu aadama gën a bëgg doomu aadama bëggul naqar bëggul tiis bëggul tiit bëggul jafe-jafe waaye bëgg na bànneex ba noppi moom rek la ci yàlla utal cër boo xam ni mënoo wax ni lii cëru bànneex la kon xam nga ni lu jege doomu aadama la moom bànneex ba noppi boole nañ ko ci ñeenti noonu yi gën a aay ci jullit bi mooy xawaa kon képp koo xam ne sóobu na ci bu góorgóorluwul dëgg-dëgg def jihaadu nafsi wa nafsa wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha te mooy ki def jihaadu nafsi wa qad xaaba man dassaaha mooy ki deful jihaadu nafsi laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwimin mooy ki def jihaadu nafsi mooy ki nga xam ne qad aflaha ndax zakkaaha su ma radanaaw asfala saafilin mooy ki sooy nga xam ni qad xaaba moom mi nga xam ne dassaaha xam naa te mu mel ne lu xóot waaye mën naa ko indiwaat ci noo xam ne mooy gën a yomb mooy bànneex kenn du ko bàyyi noonu rek boyal ko te ni ma ko waxee léegi bàyyi na ndaw ñoo xam ne li gàllankoor seen wërsëg sobe képp la noonu la amee itam ci ñoom ñoo xam ne li gàllankoor seen wér loolu rek la am ñoo xam ne di dox seen diggante ak sunu borom ba duñ yëg seen borom te leer gi nga xam ne mooy bawoo ci sunu borom jëm ci jaamam ñi bépp xol boo xam ne xijaab nañ ko ci na xam ni mboolem luy mbugal defal nañ ko ndax yaakaar naa yonte yàlla Daawud moo ma sa wax sunu borom wala yonte yàlla Muusa am na ci ñoom ku doon tawat Uzayr ni ko Uzayr mi daa mel ne mbugaloo ko daal ndax malgré li muy def jullit ñi di leen jàpp di leen dumaak di leen néewal doole di fétalu ci kaw suuf gis naa ni ba tey la ay jaamam gën a bari tey la ay xéewalam gën a bari tey la am amam gën a bari suñu borom ni ko maa ngi koy mbugal ndax mbugal naa ko ba du fu mu toll xol bi du leer du mus leeru yàlla ni ko loolu day na sëkk mbugal mooy Uzayr moom du yëg existence suñu borom mooy li suñu borom di connecté connexion bi suñu borom di séddale ci jaam ñi moom da ci jot waaye am na ci xolu ndaw ñi ñoo xam ne noonu la nelawee du jot yenn xeetu leer yi ba noppi seytaane tënk na leen tënk gu tolloog fu mu toll ñu ngeeg sobe am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba buñ toogee même buñ deful dara sobe di génn seen kanam te sobe sariya day tere mu génn ci maanaam day tere ku génne sobe ci lu dul bànneex bu mu yoonal ba tax na tey soo wooroon masturbé wu su dara génne ci sa kanam xam nga comme xale yi ñëpp dañuy seetaan damay xool naa nu mu koy jéem a kii su boobaa mu dokkoor ga su dee yaa ko tey su doon nelaw moom dara kii waaye su dee yaa ko tey mu dokkoor ga ba noppi waral ay atte waral xadd ci yow kon mballu bu àggul ci darajee njaaloo itam bakkaar bu bon la te ay gàllankoor a ngi ci yoo xam ne bët mënu koo gis te mooy sobe si am na ci ñoo xam si nag laa wax tàmm nañ ko tàmm nga xam ne buñ toogee buñ deful dara sobe day génn am na ñoo xam ne dem nañ ba am soxna di ko def am na soxna yoo xam ne dem nañ ba am borom kër di ko def ci affaire u sextoys yi ni ma ko waxee woon nag du ma fi nekk di détaillé waaye nañ gën a góorgóorluwaat ak jihaat ak sunuy bakkan ndax wa fiha ci xikam yi sëñ bi doon wax wa fiha man laazama mujahadata nafsihi faaza inda xululi ramsihi ab julli dëgg-dëgg day jihaat ngir sax ci li ko yàlla digal kon yéen ndaw ñooñu ni ma ko waxee woon carte kat yi rek ndax dafa am ci yenn ci xeetu bakkaar yoo xam ne fay lamp bakkaaram dafa jafe maye leen deret te tuub te taqoog yàlla taqoog julli ndax wajaa anal xisna min seytaani salaasatun jaari biha bayaani awaluha al masjidu summa saani dawaama zikrillahi fil asmaani salisuha tilawatal qur'ani fi tuhri ma tadaburil maani taqoog alquran dina musal nit ki ci bakkan taqoog turu yàlla taqoog jàkka waaye jéem a tazkiya bakkan bi ndax ba neex li tax neexut a bàyyi mooy lim neex a tax waaye neex googu mu neex ci xol bi neex googu mu neex ci jëmm ji noonu lay loree roo gi
ndax bànneex wetuk fujur gi lay dundal waaye dundalul wetuk taqwa gi. léegi nag ak ngóor li ñuy tuddee góor ni ko yàlla bindee lu kenn xawuta mën a téela bu yarul am xelam, ak njigéen itam noonu, benn bu ci nekk doy na sëkk njuuma ak ngóor. waaye nit mën na koo yar xeetu yarin woo xam ne wa aqlaka jaal qaidal hawa wala taxkis fa taawi adabal mawla ala suñu ne woon da ngay fexe ba bànneex ni koy def mooy da ngay fexe ba xel mi yeew ko, waaye bul fexe ba bànneex bi yeew xel mi, ndax su boobaa lu mu la tàbbal nga tàbbit. kon képp koo xam ne day toog ba yàgg mu sentir ni maanaam wétlikoo jigéen mënul ñàkk ci moom ci ni ko yàlla bindee, ak ngóoram moom faw day wétliku, kooka war naa góorgóorlu def ci ay yitteem ci takk soxna, ndax ab jullit la te bëgguta mooy yàlla. jëpp jigéen joo xam ne mbirum wétlikoo góor day teew ci sa xel lool ba nga xam ni xaw na laa def boobu metti wala xaw naa jaxasi sam xel, yow xamal ni ndekete kon wéttal bokk na ci sa dund. nga fexe jéem a seet ku baax nga ànd ak moom. su dee defu leen ko te réglé wu leen seen bopp ba mën a muñ daanu ci faaxi sax am na ñoo xam dañuy toog mbirum góor ak jigéen du nekk seen xel, maanaam man naa sant yàlla, waxuma nag bañ koo def moom li tuddee ruhbaaniya, waaye nit ki bu matee dëgg na ko yàlla bindee mën naa am mu soxla woo ba ca dagan, waaye nag bu daganul moom yoonam du ci nekk. sunu borom nag bi mu bindee jaam yi itam tegal leen fi obstacle yoo xam ni xufatil jannata bil makaari wa xufati naar bi shahawa, nga xam ni yoonu àjjana ay naqar ñoo fa jëm, yoonu bànneex yoonu sawara ay bànneex waaye nit ki mën naa góorgóorlu ba fi mu tellu mballu ku ko defagul mën na cee mucc, waaye bis bu ko essayé benn yoon saye bay na ci góor ñi itam ñoo xam ne ñu dëgëroon géño lañ, waaye benn bis la ñuy fexe ba géño ga yolom ñu doxee fa faw dootuñu ko mënatee bàyyi. bay na ci jigéen ñoo xam si ñu wodd woon lañu ñu dëgër lafu sër, waaye benn yoon la woyof léegi sër bi takkee moo leen jafe, léegi dootuñu ko mën a takk sër bi. kon nag la waaju baax waxoon daan ni yéen waxambaane yi li ma leen wax mooy mbir moomu bu leen ko gaaw a nemmeeku, mbirum biir néeg lañ wax ni yéen fexe leen ba bu leen ko nemmeeku, ndax ku ko nemmeeku ci yéen rek bu wattul sayee. waaye loolu tamit moom laay delloo si waat rek nemmeeku mbir mi moom wala essayé wala jéem ñu bëri découverte moo leen sànq te ñun ndaw ñu faaw ñu waxante dëgg dimbalante, waaye yëf yi doy na waar. te fan yii laay wax ak nit ku baax ni ko ndax am nga kayfiya bu baax ci wàllu ñaan yoo xam si bu nit ki bëgg a teqali ko mballu, ndeysaan ba mu ni ma kay xam naa sax képp koo xam ne yitteel na ko na ma bind ci PV rek, ndax dama dul mën a jël fii numéro kilifa googu xaw ma ndax bëgg na ko mu déet, waaye dinaa ci dimbali ñu incha allahu ay nit. te nee naa ko itam na nga ko def te yàlla tax xaalisatan li waj illaahi, ngir sonal na ñu bari ci ndaw ñi te dee di gàllankoor traversé waxambaane nii wala traversé nii ak njànq ba génn ci moo jafe. yàlla suñu moom doo lay defal ndimbal te jéggal ñu di ko def itam attewu ma ni ki koy def dafa bon, waaye mën naa doon ku sàggan nag nattu la rek bu yàlla y teg nit, waaye ñaare suñu borom yi tegee nattu mën na koy teg, waaye nit ki nag jéem a sabablu suñu borom dañoo bàyyi ak sabablu gi rafet na, te mooy fexe ba jéem koo génne sa xel te xeex ak bànneex neexut a xeexal, ndax lim lay defal dafa neex moo tax, waaye da ngay fexe nag ba ne ko bu neexee itam baaxul, mooy fa ma jëmee yaa ngi may diri rek jëmee sawara, yaa ngi may diri jëmee ma ci merum yàlla te man ñemewuma yàlla, moo tax da ngay jéem a arrêté nag xeex ak moom arrêté. ndax hal anta taasi man xababil baaixi xata taxuuda abxural qabaaixi wa jaala al baaixa qaidan ila jannatihi allati xawat kul ila. fi mu ne nit mën naa bànneexu ba noppi mu dagan, am na ñoo xam si loolu jaaxal leen, ndax yor nañ soxna yu leen dagan, ñi yor nañ borom kër bu leen dagan, waxuma boroomi kër yu leen dagan de, waxuma yu leen dagan de, gis nga ni ma ko waxee, ñii yor nañ soxna yu leen dagan wala soxna bu leen dagan, waaye góor soxna moom yor na borom kër bu ko dagan, amul ay boroomi kër yu ko dagan. kon faaw nit ki jëm cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax jihaad ak bakkanam ngir génn ci. képp koo xam si nag jël na ma PV te wax ni loolu kii na ko ma jëm koo jox numéro bu baax kooku rek jombul su leen suñu borom jubóolee du publicité nag waaye ndimbal la at na naqari naa waxe jërë ngeen